salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di ziar kon police bi muy jox fetal gi waa ji mi ngi nii quoi ngeen xool leen gis nga police bi moo ko jox fetal gisoo xam arrêté ko police bi moo jox nervi bi fetal gi mi ngi noonu foofu la ko joxe quoi jëlal fii la ko police bi joxe nga xam seen naafiq ak seen tappale yi ñuy def gis nga moom moo ko jox fetal gi spécial gisoo fii la ko joxe pour mu tiire ci doomu aadama yi Macky Sall yaag sa nguur yéen ku fi dee yéen a ko rey barki Sëñ Tuuba mi ngi noonu gis nga fii la ko joxe pistolet gi mi ngi noonu te nee nañ ñi la ñuy wër nag gis nga xaw Macky Sall lay woo xamu ko lay woo gis nga mii nii fii la ko joxe pour mu tiire ci kaw doomu aadama yi te nee nañ ñi yor fital yi ay école lor lañ xam ma ñoom la ñuy wër te ñoom ñoo lañ jox fital yi te nee nañ ñoom la ñuy wër mi ngi nii gis ngeen ko fii la ko joxee fital gi pour mu dem tiire si nit ñi waaw yéen nervi yi nag dañ leen a jaay te xamu leen ko barki alxuraanu karim xool leen nervi bi ni ñu koy joxee pistolet bi yàlla nañu yàlla musal di yëkkati kàddu di wax te kàddu yi ngay yëkkati dara du ci dëgg ñi lay déglu xam nañ bu baax ne li ngay wax dara du ci dëgg dem ba ay vidéo di wane ne yow kàddu yi nga doon yëkkati dara du ci dëgg nañ leen fàttaliku yàlla ci kàddu yi nga xam ne nii ñu ngi koy yëkkati lii lan moo ko fi jar ëllëg dinañ wéetoog suñu borom ba mu mel ne ñun kese la bind mais nag suñu nguur gi nii moom dañoo yaakaar ne duñu mës a génn àdduna dañoo yaakaar ne duñu tasanteeg suñu borom man dama xamul ne ñii ay lan lañ mais nag yàlla baax na gis nañ lépp di sant yàlla bu baax a baax ba waa France 24 vidéo bi nga xam ne nii def nañ ko àdduna bi yëpp di ko seetaan mu doon vidéo international di humilier sénégalais yi di won vidéo yi nga xam ne nii nervi yi ak policiers yi ñoo ànd mais nag dëgg rek mooy njëkk dëgg rek mooy mujj yàlla dina leeral lépp te yàlla mu ngi leeral lépp focus 2024 président Ousmane Sonko moom rek moom dong amul plan A amul plan B. di wax nag bépp nervi buñ ci jàpp bépp nervi bi nga xam ne nii yow xàmmee nañ la gis nañ sa photo mu leer nañ sa kanam leer xamal ne yow génn Sénégal sax daw dem ci yeneen dëkk yi sax du tax nga mucc am nga sérieux problème yow ba cour pénal dinañ la fa yóbbu dinañ la porter plainte 2024 bu jeexee incha allah dinañ la yóbbu justice àtte la ndax yow da nga rey ay bakkan. plus de 30 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan ak 14 personnes yi nga xam ne ni ñàkkoon nañ seen bakkan 2021 lii nag dafa jot mu jeex di rey ay bakkan gratuitement dara du ci mujj lii dafa jot mu jeex tàkk te incha allah dina jeex sama gars yi di leen wax vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.